amut yaakaar na état mënul jékki-jékki ñeen dem foqati Farba Ngom jàpp ko ainsi de suite. donc nañ toog xaar rek yaakaar naa fii ak quelques semaines wala fii ak 15 jours au plus tard. dinañ xam qu'est-ce qui se passe réellement dans le dossier parce que fi bi may wax yow nii. li ma jot a jàng ci droit. mayuma ma mën a avancer ci dossier boobu. parce que dafa doon dossier boo xamante ne dafa nekk en instruction. effectivement donc il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence de Farba Ngom et dañ ko koy respecter aussi. waaw dañ ko koy respecter dañ ci aussi bañ a jéggi ce qu'on appelle les limites. mais nag comme yoon moo ko soxla te yoon mu ngi jaar fi mu war a jaar na d'accord ne yoon ba léegi jalgatiwut yoon maanaam état ba léegi jalgatiwut yoon na bàyyi état mu def li mu war a def bu état defee li mu war a def ba pare ne ko nag kaay ñu taxaw jàkkaarloo nga wax ma lii ak lii ak lii ma xool lii ak lii ak lii niñ koy defee loolu aussi ça demandera de la patience voilà donc ñun ñi nga xamante ne duñu ay juge duñu procureur duñu keneen yaakaar naa mënuñ cee avancer lu bëri mais ne serait-ce que rek ñu croiser les bras xool ba xam dossier bi fan lay atterrir. mais aussi ñi nga xam ne ñoo en tout cas ñoo nekk Farba Ngom ak i ñoom en tout cas ñu ngi avancer la thèse de quoi que est-ce que li nga xam ne moom la en tout cas je ne sais pas nan laa koy waxee ndax ñoom dañ koy ji ñi nga xam ne ñoo nekk waa Pastef est-ce que newul un acharnement boo xam ne waa Pastef ñu ngi koy amal ci élément waa nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon est-ce que tey newul li nga xam ne moo nekk lu ñuy woowee en tout cas peut-être la chasse aux sorcières comme ñoom ni ñu koy waxee Farba Ngom ak i ñoom. voilà donc fii moom lépp lu ñu fi wax rek duñ wax sax le président de la République Ousmane Sonko rek la ñuy wax te Ousmane Sonko wala lazim du question lii mu nekk sama leader moo tax may wax. mais dafa pare pour jubal Sénégal. donc képp koo xamante ne yaa ngi ci lu jubadi. maanaam yaa ngi woon ci lu jubadi wala boog ngay programme yi nekk ci lu jubadi. na nga xam ne mënoo làqatu. comme la fa ne woon ay dama am ay dossier teg ci sama conc Ousmane Sonko ne le fera jamais au plus grand jamais. muy ku sës ci moom wala keneen koo xamante ne da nga nekk opposition wala feneen ak feneen képp koo xamante ne da nga jalgati yoon. bu ci Ousmane Sonko teggee bëtam yoon dina def lim ci war a def. parce que nag quoi qu'on puisse dire moom mooy le chef du gouvernement. waaw donc c'est pas pour rien le président de la République Bassirou Diomaye Faye. am confiance yi moom ba nommé ko le premier ministre. donc buñ ci avancé thèse yooyu rek dañ koo bëgg a politiser. te nag nekkaguñu ci moment bu ñuy politiser su fekkoon ne dañ koy politiser. dañuy jékki-jékki fekk Farba Ngom ci këram. jàpp ko yóbbu ko ba si juge bi ñuy soog a naan nañ lever immunité parlementaire am wala la nekk nga xam ne kii li muy def nii da cee dugal politique. mais koo xamante ne maanaam dafa jël temps de justice moo jël temps. parce que nag du Ousmane Sonko moo woo ba kii nu mu tuddati. Farba Ngom mais Ousmane Sonko moom moo gis dossier yi. parce que ñoom discours bi ñuy wax naan peut-être Ousmane Sonko da ko tekku woon ainsi de suite. mais moom Ousmane Sonko kay bu nekkee moo nekk le premier ministre am na loo xamante ne. bu la ko waxee rek war nga kaa mën a gëm. parce que dafa am fu mu koy teg. te yaakaar naa Ousmane Sonko nekkul koo xamante ne peut-être bëgg lu neex Sénégalais yi day tax mu jël micro di wax yoo xamante ne peut-être tegu ko fenn ndax moo nekk ci gouvernement non man dama jàpp ne lépp loo xamante ne koo wax rek c'est parce que dafa am fu mu ko teg. te yàgg buñ taxawee def am patience rek dinañ ci teg suñu bot. donc ba mu koy wax dama yaakaaroon ne peut-être dafa gisoon dossier bi su fekkoon ne nag politique da cee raxoon wala leneen da cee raxoon. day profité woo dossier bi. mun kaa téye avant muy doon député. xam nga mënoon na kaa def état du Sénégal mënoon na jàpp Farba Ngom ne ko dossier nangam avant muy ñuy egsi fii si balaa élection législative yi di pare mais nag heureusement defu ko te yaakaar naa du loo xamante ne. intérêt politique moo tax ñu koy def wala leen mais c'est juste rek pour ñu jël Sénégal teg ko ci raay. maanaam di xamal ñépp ne képp koo xamante ne da nga pare pour jël alalu réew mi di ko caqat ne wala nga boog nga ñu dënk la poste nga ciy def naka sudul noonu bañ a satisfaire les Sénégalais rek na nga jàpp ne tôt ou tard di nga rendre compte. waaw moo waral la jubal. ok en tout cas depuis lors gis nañ ki nga xam ne moo nekk Farba Ngom defoon na xam ma nan laa ko mën a woowee je ne sais pas si conférence de presse wala meeting wala boog déclaration en tout cas daal di woowoon ñoñom au niveau de leur permanence donc ñu daal di jàkkaarloo woon ak li nga xam ne moom moo nekk askan bi wala boog ak taskati xibaar yi gisoon nañ tamit ki nga xam ne moo nekk Aïda Mbodj def aussi une déclaration génn daal di wax
mais en quelque sorte lu ñuy jàngat ci seen wax yi souvent dañuy wax ba laal fi nga xam ne dafay xaw a sensible nekk wàllu waaso donc wàllu waaso su ma ko woowee souvent ça tire vers l'ethnicité donc day mel ni ñoom waa Ousmane Sonko ak ñu ma ànd dañuy singali ñi nga xam ne ñoom ñooy pël te en tant que sénégalais donc ak Sénégal histoire bu ma am ak fu ñu jaar yëpp est-ce que tey rafet na kàddu yooyu di génn si làmmiñu ki nga xam ne moom moo nekk Aïssata Tall Sall de surcroît nekk honorable député nekkoon fi aussi ki nga xam ne moo nekk avocat bu mag donc di doon dox si wàllum yoon est-ce que loolu tey yéen a ngi koy rafetlu. loolu seen li ma la ci mën a wax rek mooy loo xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi utiliser expression yooyu pare nga pour Sénégal dugg ci guuta parce que nag c'est pas bon. ay affaire ethnique nañ ko teg fële d'abord ku ne na considérer boppam patriote. su ma la gisee naa xool ci yow que ne tu es sénégalais boo ma xoolee man tamit pareil. nañ jàppante comme loolu mais quant à ay waxu ethnie wala genre yooyu loolu c'est pas bon. ça ne se fait pas te képp koo xamante ne yaa ngi avancer ay genre discours yooyu man su ma la mënee waxal wala su ma la mënee conseil li ma la mën a conseiller mooy que ne mu bàyyi ko. ñu jàppante comme des Sénégalais nañ jàppante comme ñoo xamante ne par exemple tey bu ñu la joxoon Sénégal. nga doxal ko mais tey aussi bu ñu ma joxoon Sénégal ma doxal ko. maintenant tout dépendra ci maanaam ay paramètres yi nga xamante ne moom ngay doxalee Sénégal foofu la ñuy wuute. mais objectif bi même chose lay doon maanaam da nga pare pour doxal Sénégal mais aussi man dama pare pour doxal Sénégal. loolu rek moo fi nekk. donc quant à di avancer ay expression wala di wax côté ethnie loolu moom vraiment man je ne suis pas d'accord bëgguma loolu waaw parce que nag ñun ñëpp benn lañ man dama yaakaar ne tey su ma duggoon fenn beneen région boo xamante ne duñu ay séeréer la may dund ak séeréer yi rek laay dund moom donc dañoo war a doon benn déjà ci côté ethnie ci côté religion lépp dañoo war a doon benn ñoo xam ne peut-être yàlla moo ko bëggee noonu waaw mooy vendredi bee passé rek imam bi nekk université Cheikh Anta Diop thème xutbam loolu la woon mooy ñi nga xamante ne peut-être dañuy wax ci côté ethnie macha allah loolu baaxut parce que def na ko ba cité na foofu ay dëkk yoo xamante ne peut-être loolu moo taaloon seen dëkk donc lépp loo xamante ne day indi problème wala boog day indi xeex loolu bien avant dañ ko war a éviter parce que Sénégal bëgguñu fi dara loo xamante ne def ñi delluwaat ginnaaw muy ay xeex wala genre yooyu dañoo pare pour liggéey Sénégal dañoo pare pour suqali koom-koomu Sénégal dañoo pare pour lépp loo xamante ne mu ngi woon fii muy doon loo xamante ne bëgguñu ko woon jubutoon maanaam loolu nekk bokkutoon ci développement Sénégal ñu dindi ko fi pare nag pour développement Sénégal ñun ci loolu la ñuy dox donc yaakaar naa aussi képp koo xamante ne ab Sénégalais nga ci loolu ngay dox même ceux qui ne sont pas des Sénégalais te ñiy dund Sénégal fi mu ne nii li ñuy ñaan yàlla mooy Sénégal am jàmm parce que bu Sénégal amul jàmm rek mun na indi leneen ci seen liggéey donc ñu bàyyi loolu jàppalante ku ne bëgg moromam ku ne considérer moromam comme sénégalais moom tamit mu considérer ko comme sénégalais dans ce cas ñu liggéey doon benn xam ne Sénégal benn bopp la maanaam kenn mënu koo xar ñaar waaw amul ay ethnie wala leneen tout à fait loolu nekk lu am solo ma leen di fàttali ba tey rek yéen a ngi fii ci suñu plateau 24 médias donc di ànd ak ñun ci suñu émission tey nag ma am mbégte bu baax a baax rek di dalal ki nga xam ne moom moo nekk monsieur Ibrahima Faye nag nekk informaticien foofu ca COUD waaye tamit nekk secrétaire général jiite rek ñi nga xam ne ñoo nekk nit yi nga xam ne ñoom ñooy dundee ak waay laago mais aussi yor seeni diplôme donc tey nag ñu am mbégte bu baax a baax rek di ko dalal ci suñu émission fii ci 24 médias donc Ibrahima de foofu damay daal di dem rek au niveau maintenant ci kaw gi foofu nag damay jubal tout droit au niveau de la commune de Diaoulé donc commune de Diaoulé nag xam naa su ma fa duggee foofu moom sa zone lay doon damay jaajëfal toute la population de la commune de Diaoulé donc ma leen di nuyu di leen di ziare bu baax a baax foofu nag Faye li nga xam ne en tout cas moom moo nekk ay problème ci wàllu commune ba donc day ñëw di daal di ñëwaat encore tey bu ñu doon wax rek li nga xam ne moom moo nekk jafe-jafe yi ngeen di dund foofu yan jafe-jafe par exemple nga may wax au niveau de la commune de Diaoulé. commune Diaoulé dafa doon commune boo xamante ne mooy la commune la plus pauvre dans le département de Fatick. commune Diaoulé ni ma la ko mën a waxee amul dara. réseau sax tout un problème.
te yaakaar naa fi mu ne nii tout se passe dans la communication. surtout au niveau des réseaux sociaux. tey man su ma demoon suñ village waxuma la biir Diaoulé su ma demoon suñ village. dans le village de Felane tey su ma fa demoon. sama téléphone su may àgg su vidé noonu laa koy tegee sama armoire ba keroog. may génn dem Diaoulé biir Diaoulé wala ma génn dem Mbellacke jox mën kaa charge. commune Diaoulé doon commune boo xamante ne amul infrastructure. tey su fekkee dafa am maanaam urgence boo xamante ne dafa jóge hôpital biir Diaoulé war a dem Fatick wala Kaolack yàlla xam na ne ci biir kamp lay el di daanu ba keroog muy jot talib xam nga loolu c'est pas bon pour l'état de santé d'un patient. Donc muy loo xamante ne état da cee war a jàpp bu baax a baax parce que tax na ñu xeex ba Pastef gagné presque la région de Fatick. loolu bokk na ci li tax ñu koy xeex. effectivement maanaam ñu jox leen carrément. le nombre d'électeurs bi nga xamante ne moom lañ am. ñu jox ko état bi fi nekk. léegi nag bu paree moom tamit mu mën ñoo geestu. xool li nga xamante ne moom lañ am comme jafe-jafe mu taxaw ci. commune Diaoulé tey benn forage moo fa nekk. à part forage bi nga xamante ne moo nekk. nu mu tuddati ñaari forage ñoo nekk biir commune Diaoulé. effectivement beneen bi mooy forage bi nga xamante ne mooy dans le village de Felane. muy 3 forages. ci commune Diaoulé bokk na ci ancienne commune. waaw ancienne yàgg na de. man xawma kañ lañ ko kii nag mais vraiment c'est une ancienne commune. waaw donc mérité na lépp loo xamante ne communes yi ñu ngi koy am instant bi mën ka am. muy électrification des villages environnants. xeex nañ ko avec le gouvernement sortant ba. commencé woon di am ay yaakaar mu am ay villages yoo xamante ne gars yi commencé na woon nañ di installer ay poteaux. muy sama village Felane Maroud ainsi de suite commencé woon nañ di installer les poteaux. mais Maroud lañ takk quelques fils. fils yi sax pare wuñu ñu yemale projet ba foofu depuis daaw ba léegi. ba léegi amul suite. te ku ne xam nga courant ni mu neexee. buñ toogee fii di wax. gars yi di ñu déglu c'est parce que y a de l'électricité. S'il y avait pas d'électricité mënuñoo wax fii ba gars yi di déglu wala di apprécier. donc courant mooy loo xamante ne c'est impassable. mais loolu aussi fay est-ce que newul woon benn ndëgg sërëxat bu gars yi doon def parce que nga bëgg a électrifier Felane ak Maroud courant bi je ne sais pas Diaoulé la war a jógee je ne sais pas où ñu tëpp dëkk yooyu yëpp ñoo gasal kàmb Maroud ak Diaoulé est-ce que newul woon aussi yéen tamit xëy na peut-être par manque de vigilance. moo waral gars yi dem ba ci biir fàtte leen fa buub seen bagage demaat. waaw boo xoolee peut-être parce que am na ñu ko doon wax am na ñu doon naan ñii peut-être campagne yi ñoo taxoon parce que bi ñuy waaj élection présidentielle yi la woon. am na ñu doon naan lii peut-être campagne yi ñoo tax gars yi di def lii mais n'empêche que ñun dañoo battre campagne. ba woon leen ne même si c'est pour les élections. effectivement lii du ñu tax ñu renouveler leen notre confiance. waaw. parce que nag jeex na maintenant c'est fini quoi. c'est fini on a beaucoup souffert depuis 2012 ba léegi. mënuñu nekk gouvernement boo xamante ne lépp luñ ko laaj ci côté courant wala ay case de santé ainsi de suite duñ ci am dara. waaw ñuy digg fe courant baa ngi ñëw Felane bi Felane seen courant baa ngi ñëw ba presque am nañ xale yoo xamante ne ba ñuy dégg loolu ñu ngi woon am 5 ans instant bi ñu ngi 20 ans. donc fi mu ne nii moom même su fekkoon affaire politique la woon. yaakaar naa. ñoom perte nañ donc nag gouvernement bu bees bi. moom moo war a góorgóorlu xam carrément que ne ñun def nañ li ñu war. mu ñëw projet bi nga xamante ne su fekkee ci projet politique la woon. ñoom ñu ñëw dëgëral ko def ko projet boo xamante ne c'est un projet de développement. parce que courant fépp fu mu dugg rek développement yomb na fa am. sûrement tey boo xoolee charrette yu bëri. bu ñu amee problème Diaoulé la ñuy dem wala Jaxa wala Mbellacke Diaw. boo xoolee téléphone wala machine. mënoo ko yor sa kër jàng ci benn 1 heure de temps. te presque ñu ngi waaj a digitaliser lépp. boo xoolee université Cheikh Anta Diop. ñi nga xamante ne sont les nouveaux bacheliers ñu bëri ñu ngi may envoyer ay messages parce que dañuy jékki-jékki. waa UCAD envoyé leen benn lien boo xamante ne da leen di permettre ñu def ce qu'on appelle des cours en ligne. pour mën a jàng informatique. effectivement. donc loolu am na lu ñuy préparer. mais nag su fekkee loolu dañ koy préparer te ñoom aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen représenter au niveau de la base. defuñu foofu liggéey boo xamante ne day mucc ayib ñu mën tamit ñoom am tamit ñu mën a préparer ndoo comment dire cette formation en ligne là. donc problème day am.
su fekkee état mu ngi préparer loolu. donc muy les maires les directeurs. ainsi de suite ñi nga xamante ne peut-être ci kaw ga lañ féete. ñu mën a góorgóorlu wax ak état bi ñu indi leen courant. effectivement tey par exemple Felane. village boo xamante ne boo xoolee ay 400 nangam électeurs la am. plus de photo mu am benn forage boo xamante ne day alimenter lu mu dee plus de 10 villages. tey boo tëjee robinet Felane village yu bëri duñ naan ndox. te teen amu fa teen amatul dëkk. teen yëpp presque la majeure partie yàqu nañ. waaw ñun ñii bés bu yàlla dogalee forage bi am benn panne bu ndaw rek. dans 24 heures teen yi jeex te bu jeexee nag ndox. ndox nit mënul def 24 heures te laalu ndox c'est impossible. donc loolu ñoom dañ cee war a jàpp. programmer courant bi indi ko muy projet boo xamante ne amul dafa laal fii wala dafa laal fii. ñu ñëw eggali ko benn yoon muy Felane wala beneen village bu mu mënta doon ci commune Diaoulé te amul courant parce que ñëpp a ko soxla ah. même ñi amul forage wala leneen ñëpp a ko soxla. soxla nañ ñëpp a ko soxla. da ngay tëdd bët set ngay wër foo brancher sa téléphone loolu déjà problème. maintenant loolu ñëpp a ko soxla. tous les villages qui sont au niveau de la commune de Diaoulé soxla nañ courant. État du Sénégal war na cee jàpp bu baax a baax. mu wàccee courant bi ñu mun a doxal suñu économie. ñu mun a doxal aussi ce qu'on appelle un développement durable. incha allah loolu bu weesoo courant bi dañuy dem ci wàllu infrastructure scolaire yi foofu tamit mën nañu wax ne Diaoulé est en souffrance parce que sànq bi ngay wax daa mel ni Diaoulé benn lycée moo fa nekk ak li nga xam ne benn wala ndax sax bokk ñaari CM laay wax parce que lycée bi ak CM bi c'est un cycle long. après Marodi aussi daal di am li nga xam ne moo nekk benn CM bi. et je pense bien sûr une trentaine de villages donc benn lycée ak li nga xam ne moo nekk ñaari CM kese loolu je pense que sur le plan scolaire aussi si quartier bi loolu day xaw a doy waar. effectivement en tant que président de la commission pédagogique de l'amicale qui regroupe les étudiants et élèves ressortissants de la commune de Diaoulé. très bien. defoon naa constat boobu bi may nekk PCP de cette amicale. defoon naa constat boobu parce que nag li ñu dal. war nañ xeex de telle sorte que du ñu dal la génération à venir war nañ xeex ba ñoom buñ ñëwee ñu mën a nekk dans de bonnes conditions ñu mën a jàng te dara du leen faagagal wala dara du leen yàqal seen jàng xeex boobu mu ngi bokk ci maanaam ñu def de telle sorte que ñu mën a am au minimum ñu am ko 4 CM yoo xamante ne day nekk ci commune Diaoulé bu ñu amee 4 CM léegi après dinañ mën a am 3 lycées wala 2 lycées minimum yoo xamante ne day nekk ci biir commune Diaoulé mais tey liñ doon daw maanaam xam nga bu njëkk. boo amoon entrant rek dañuy ne Diaoulé dafa sori de xale bu ndaw la mënu fay jànge parce que nañ ko xool yóbbu ko Dakar wala ainsi de suite mu dem jàngee foofu. parce que dafa am lu ma la wax sànq rek. dëkk boo xamante ne li ñuy pratiquer mooy agriculture ak élevage. boo jëlee seen jeune yóbbu leen ñu dem feneen loolu mun na paralyser dëkk bi. effectivement da ngay dem ba maanaam élèves yi dañuy génn dëkk bi dem. te nag dama la wax ne. njàng ak liggéey mën na ànd. parce que ñun def nañ ko. te on a bien réussi. tout à fait voilà donc ñoom aussi buñ amee maanaam toog seen kër di jàng. mais bu liggéey jotee ñu toog seen kër liggéey loolu aussi da ciy baax. et loolu mu ngi reposer wu dans la base ñu xeex ba mën a am wala ñu demander état bi ba mën a am. yeneen CM yoo xamante ne day nekk ci commune Diaoulé. comme ça ñi jógee ay Diaoulé ay Ndaagaan. wala ay Felane wala feneen. ay Sow wala Jatmouri wala Galangue ñiy jógee côté yooyu. effectivement ñu mën a am 3 CM yoo xamante ne day regrouper yenn villages yi. ñu mën a concentrer xale yi foofu ñu jàng mais nag li ñuy bañ toujours day amaat. xam nga na lay amaat. su fekkee dañ doon bañ jàng xale yi di dox 5 kilomètres. suñuy jàngi. day amaat nan lay amaatee parce que xale bi tôt ou tard dina am BFEM. effectivement te BFEM bi marut la koy amee. bu amee BFEM bi marut day ñëwaat dem Diaoulé. waaye ce que ça fait. bu amee BFEM bi Diaoulé. marut day delluwaat Diaoulé il faut que mu delluwaat Diaoulé. te ñun dox bi lañ doon bañ maanaam diggante Diaoulé ak Felane. wala Diaoulé ak marut wala Diaoulé ak Ndaagaan ainsi de suite. wala Jatmouri wala Galangue. effectivement ñun loolu lañ doon bañ maanaam loolu lañ bëggoon mu dëñ. gaa yi mën a góorgóorlu ba CM yi mën a jege xale yi. mais bu CM yi jegee xale yi tamit te lycée bi nga sori jusqu'à présent aussi ça fait défaut. donc loolu nañ ci dox. nañ ci dox na ci état bi góorgóorlu bu baax a baax. muy loo xamante ne aussi vraiment day participer ci
et l'éducation des enfants. jàppale leen bu baax. effectivement et écoles yi aussi bëggoon nañ aussi. et toutes les écoles ñi nga xamante ne ñoo nekk biir commune Diaoulé. état jàppale leen bu baax a baax. waaw surtout parce que école yi foofu non seulement dañuy manqué table banc. mais aussi da ngay gis salle de classe yoo xam ne c'est des salles de classe vétustes. classe yu màgget mais aussi un autre problème collecture école yi man je pense bien Diaoulé daal laa gis. am na même ay abri provisoire am na même ay abri provisoire yoo xamante ne da doon am. waaw dama xamul ren mais am na abri provisoire yoo xamante ne. da ngay gis ñu ne salle bii dañ koy tafal tableau ci beneen salle ci beneen classe. ñu tafal ko tableau. après dem indi ay saquette genre yooyu def. dugal xale yi foofu ñuy jàng. loolu yëpp mën na deñ te yaakaar naa état bi mu ngi ci liggéey. zéro abri provisoire d'ici quelques années yaakaar naa def fii dañ. te bu dañee rek yaakaar naa réussite lay doon. waaw. ok poñ bu mujj bi rek dañuy desandi si Diaoulé ba tey loolu aussi ko wax Diaoulé wax dëkk kaw mais aussi di nga wax agriculture ak élevage foofu aussi ñu fay namee ko li nga xam ne moo nekk càccum jur gi loolu fës fe te loolu aussi bokk na si li nga xam ne day freiner li nga xam ne mooy développement tey peut-être yan astuce lañ mën a teg rek pour en tout cas xeex li nga xam ne moo nekk càccum jur gi au niveau de la commune de Diaoulé. voilà loolu aussi mooy li ma la doon expliquer rek. courant dafa bokk ci développement. mais courant aussi dafa bokk ci maanaam participer ci sécurité dëkk. effectivement parce que lieu boo xamante ne kenn ñemewu faa teg tànk. ku fa bëgg a jël dara rek moo fay teg tànk.